tañ jëmale ko ci diggante Serigne Touba ak alxuraan muy diggante bu neex diggante bu xóot diggante bu ratax diggante boo xam ne ni mbir yu bare bari xew na ci nga xam ne dunduk Serigne Touba gépp dundal alxuraan la ak jàng alxuraan ak jàngale ko ak jëfe alxuraan ak jëflu fexe ba nit ñi di jëfe alxuraan jikkoy Serigne Touba yëpp tamit mooy jikko yi alxuraan tagg gërëm ko la sayyidatuna Aysa radiyallahu anha waxoon ci yonent bi ne jikkoom mooy alxuraan loolu it mën nañ ko wax ci Serigne Touba jikkoom mooy alxuraan ndax yonent bi la rey xarfan bi xarfin kon foofu rek la ñuy sof ak yéen xam nga Serigne Touba dafa am lu mu wax dafa am ñett mbir yu mu wax ne loolu karaamaam la waaye daa mel ne benn bi moo gën a siiw karaamati xattu yaddi wali jasab azamahu rabbi bi xattin fan jasab karaamati xattu yaddi bi laa xurin wal xattu li yaquudu afdala buruur kon dafa mel ne booba dafa gën a siiw ñu ne Sëñ Tuubaa ne sama karaama mooy sama mbindum loxoom mooy karaamaam booba dafa gën a siiw waaye amaat na yeneen ñetti mbir yu Sëñ Tuubaa wax ne loolu karaamaam la kon ñeenti mbir yu Sëñ Tuubaa wax ne loolu karaamaam la benn ba nag daa gën a siiw ndeke nga xamee ne Sëñ Tuubaa nee na am na ñaari kullu muridin mu wax kullu muridin bi yeloosu fal yu dim tilaawatan li xayri dikrin xad usim kullu muridin bi yeloosu yasab wa innahu min al adamu baadu daa mel ni benn bi nag moo gën a siiw bépp murid bu aju ci man da nga taxe daa mel ni kullu murid boobu moo gën a taxe bépp murid bu aju ci man na saxal jàng alxuraan waaye tamit noonu la amee ñeenti mbir yi Sëñ Tuubaa wax ne lu ci ne karaamaam la benn ba nag moo gën a siiw muy bindum loxoom waaye Sëñ Tuubaa wax na ne alxuraan karaamaam la nekk nga xam ne loxoom bindum loxoom karaamaam la noonu la waxee ne alxuraan sama karaama la karaamati kitaabu man rafaxani bihi ilal jinaani musnafaani Sëñ Tuubaa nee na sama karaama mooy téereb sama borom mi nga xam ne moo may yëkkati ci alxuraan ba ajjana te moo may jëriñ ci alxuraan waxaat na feneen ci futuhul mukarrim fi am daahil mukarram karaamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullah sama karaama sama fuukure sama daraja sama personnalité mooy téereb sama borom bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon alquran karaamay Sëriñ Tuubaa la lim ci def ak lim ci deflu ak lim ci réalisé loola karaama joo xam ne ñëpp teg seen bët la waaye ba tey Sëñ Tuubaa nee na doon gi ma doon jaamub yàlla di xadimu rasul di xadimu jaamub yàlla bi bay doomi Abdullahi loolu sama karaama la karaamati kaw ni abdullahi xadima abdihi ibn abdillah waaye feneen am na fu mu wax ne sama karaama mooy tagg yonante bi karaamati matu man saaxali xaradi bila adan muskafaani kulla man xabuha kon gis nga alxuraan ci karaamay sëriñ bi la bokk ñi nga xamee ne bindum loxoom sëñ bi karaamam la noonu la sëñ bi waxee tamit ne alxuraan karaamaam la sëriñ bi dundam gépp alxuraan la waaye dundam gépp jàng alxuraan la ak jàngalu alxuraan daaray alxuraan ak mag mu kàllaf ñoo xam ne ñooy daaray kaamil nga xam ne jàng alxuraan ak bind ko rek mooy seen métier te tàmbale ko ci Tuubaa gu njëkk ga avant muy dem ci géej gi nga xam ne booba ni ko Cheikh Mouhamad ñu da waxee danañ def kaamil suba kaamil ngoon bu ci ne ànd ak junni salaatu mun jiya am ñuy bind kaamil waaye
Cheikh Mouhamad la ñëw Dagana radiyallahu taala anhu mi ngi nettali bi sëñ bi jógee ci géej gi ñëw Daaru Manaan nee na sëñ bi sax ci xaalam boobu ak yaram jooju mbooloo mi di dolleeku kaamil bi ñu ngi koy jàng ci bëccëg gi wal masaahifu tuqraw fi nahaari bi nasari guddi gi ñu ngi tari alquran an zahri xay bi ci Jurbel moom itam mi ngi noonu la ci wax daaray alquran yi daaray xam-xam yi mu ne kaamil bi ñu ngi koy jàng fii baabi daari hii ay baabi daari cheikh yi bis bu jot wa kulla yawmin arba'a maratin ñaari yoon ginnaaw suba benn yoon ginnaaw tusbaar benn yoon ginnaaw takkusaan guddi ajuma juróom-ñaari kaamil loolu boo ko xoolee day nekk ci semaine bi maanaam day nekk bisu jot juróomi kaamil ndax ñeent yi moom par bis leer na mu des benn bi moom la ñuy dajale ba guddi ajuma mooy juróom-ñaar mu ne tamit nag ma nga bind alxuraan moom képp ko mokkal alxuraan wattu alxuraan yaa ngi bind allahu akbar sëñ bi amoon ñoo xam ne bind alxuraan rek ak jàng alxuraan rek moo nekkoon seen métier daawul nangu dara ci loxoom addi yu ñu ko mën a jox tegal foofu lay wax ni ko sëñ Abdou Lahad waxee alxuraan rek nga koy jox mu jël ko taf ko ci dënam waaw sëñ Abdou Lahad nee na nag loolu nag am na la ko ci yàlla may alxuraan nag nga koy jox mu yëkkati ko teg ko ci dënnam loo ko ma sa jox tegal foofu lay wax noonu la ko sëñ Abdou Lahad waxee waaye nee na am na la ko ci yàlla may am na ku ñëw indi kaamil jox ko sëñ bi jël ko teg ko ci dënnam ubbiwul kaamil ne ko sa kaamil boobu na lool waaye fa farixan kadabtum gi ci suratul baqara moom nga fàtte sàdd sëñ Abdou Lahad nee na wallahi naa bañ ko ubbee noonu la kon kooku am na cër ci alxuraan kooku mooy borom alxuraan mu jël alxuraan di ko teg ci ay lal yu ñu waajal lal yoo xam ne du pour tëdd lal yoo xam ne pour alxuraan képp la di ca sotti gëtt yi gën a teey gëtt yi gën a neex gëtt yi gën a riis sikki gerlin ak yenn xeeti parfum di ko ci sotti di dépenser alal ju bari ci defar ay jaafira yoo xam ne nii yu rafet lay doon ngir di ci def ay kaamil ñi mën a bind bu rafet sëñ bi daa leen jël sax ñenn ñi di leen fay dëkk ci moom sëñ bi di leen teral di leen jox ay xéewal yu bare ngir ñu koy bindal alxuraan allahu akbar sëriñ Tuubaa nim nekkoon xaadimu rasul di liggéey yaakoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la nekk woon di xaadimul quraan di liggéeyaakoonu alxuraan di liggéeyal alxuraan du yëpp liggéeyal yonent bi la liggéeyal alxuraan liggéeyal yonent bi liggéeyal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xër lool ci alxuraan wax naa ko yàlla may na ko ay waajuram ñëpp mokkal alxuraan askan yu bokk ba ci ay maamam doon ay niti alxuraan ay waa këram ñi mu dëkkoo mokkal alxuraan ay doomam dukkuran wa inaatan ñëpp mokkal alxuraan waaye moom nag ak wattum alxuraan kenn ko wax ndax moom mooy ndabal alxuraan dënnam mooy wihaawul xuraan waaye di foo ko fekk mu ngi jàng alxuraan di tari alxuraan di jàngalu alxuraan ñuy bind alxuraan muy dajale alxuraan di teral ñooñ alxuraan di teral ñi nga xamee ne ñooy niti alxuraan yi waaye di jëfe alxuraan di fexe nit ñi di jëfe alxuraan dundam gépp moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mu jeexal ko ci liggéeyal alxuraan liggéeyal yonent bi liggéeyal sunna liggéey bii mu doon liggéeyal alxuraan nag moom la jàppee ndàmmam ak trésoram bi nga xamee ne du jeex moom la jàppee ndonam li nga xam ne mooy ndonali sax kantil kitaab wal xadis wal adab laa jamhu fiddatin wala dahab
bi xidmatil kitaabi wal xadisi yasbutu laa bi dahabin mawrusi mu wax ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi daa sidqi jàng alquran mooy sama ndàmm man sëñ Tuubaa mooy sama trésor mooy sama jaax mooy sama daraja mooy sama personnalité mooy sama tedd nga ci jàng alquran laa amee doon ko dëgg fa sun borom bokk ci as-siddiqiyoon am maqaamu siddiqiyatul uzma sëñ Tuubaa nee na ñetti ndaxañteef la am saa borom yonante bi ak alquran xabaxtu rabbi wa rasul wal kitaab mustaxniyan an il xisaabi bi tawaab allahu akbar kooku mooy cheikhul xadim léppam di alquran dundam gépp alquran la jëfe alquran Sëriñ Tuubaa lu mu la wax wala lu mu bind man toxul Qur'an la wala ma fahmul Qur'an la nga xam ko am nga ñàkk koo xam lu mu bind lu ne man toxul xadis la wala ma fahmul xadis la bokkut ak nag xasida yim tënkee ayatul Qur'an yi nga xam ne moo indi diwaanul muqayyada bil ayatil qur'aniyya allahu akbar ay yu bare mu defar ci ak xasida ba ci fana xeg naa sax am na xasida ak yu bare kooku mooy liggéey ci alxuraan loolu ba tax nag sun borom defal ko lim ko defal ci alxuraan moo tax anta xilli mahal kitaabi wa hibbi kunta lii bil qitaahi mahal qitaahi xam nga dafa am ñett yu am sëñ Tuubaa dafa wax ne moom xaritu yàlla la di soppeb suñu borom xalilullahi wa habibu rahman waaye sëñ Tuubaa dafa wax ne moom xaritu yonent bi la xalilul rasul waaye habibu rasul waaye sëñ Tuubaa tamit wax na ne alxuraan mooy xaritam mooy soppeem anta xilli mahal kitaab wa hibbi yow yonent bi yaay sama xarit yaay sama soppe yow ak alxuraan yéenay sama xarit yéenay sama soppe yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi yow téereb saa borom bu tedd bi yaay sama soppe yaay sama xarit te ca njëkk yaa ne woon sama docteur allahu akbar dënam gépp alxuraan la jëfe alxuraan mus sa jëf lu wuteeg alxuraan moom Cheikhul Xadim di sant boromam ci alxuraan lahu sukuriya bil qur'ani muttahidan wa huwa alhuda liya wal jaalil ida sanadi maa ngi sant yàlla daal ca wala samay cant ñeel na yàlla te jaare cant yooyu ci alxuraan tey farlu te alxuraan kooku kat mooy sama njub de te moom a dàqal noonu yi allahu akbar hidayatullahi tugni an huda basharin man yastafid minhu ma qur'anihi yufadi allahu akbar njubug yàlla gi doy na wëlif njubug mi ndéef te ku sàkku ci moom njariñ ak alxuraanam ji am ko hadaani allahu bilmaahi wa munzalihi wa xayru rabbi fi daari lam yufidi yàlla daal ginn ma ci yorante bi ak ci téeram bi mu wàcc ci yorante bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom rek moo wax ne ida talawtu kitaaballahi waajahani nafun wa sirrun wa taxmidun mahal jafadi saa yi ma jàngi alxuraan njëriñ ak mbóot ak sécurité jublu ma man Sëriñ Tuubaa
man Sëriñ Tuubaa allahu akbar moo tax mu ne atlu kitaaban hadisan xaadali karama min naafihin kawnuhu li dëhra lam yarima atlu la wax waxtu wu ne jamono ju ne saa su ne damay jàng téere bu yàlla bi yi nga xam ne moom moo wamatal teraanga ñu jóge ci suñu borom mi nga xam ne mooy naafi man Sëñ Tuubaa taqoon na nag alxuraan te duñu tàqale ko àddina ak alaxira du ma tàqale ko moom àddina ak alaxira te mboolem xéewal yi kuréel yëpp mboolem xéewalu kuréel yëpp wut si nañ ma man Sëñ Tuubaa laazamtu dikran xakiman laa yufaariquni dunya wa uxra àddina ak alaxira alxuraan du tàqale ko moom man tàqaloo nañ ba faw alxuraani saa borom ji du ma wut lu ma ko wattee alxuraani saa borom ji ci laay wommet borom xam-xam yi jëmaleen ci yàlla mi borom bi ne fi qur'aana ahmada la abqi bihi badala bihi aquudu ila rabbil waral ulama ci alxuraan la ma yàlla wommatee waxtu ba nga xam ne maa ngay dox jëm ci moom ci alxuraan laa amee wusool àgg ci yàlla mu dàqal ma lëndëm wuñil ma lëndëm yëpp rabbi bihi xaadani waxtal masiri lahu wa jaadali bi wasulin xat jala sulama yàlla jox na ma alxuraan jox na ma koy jàng di ko baamu ànd ak xéewal aataani allahu quraanan ukaridahu mahal mu naa furxatan lil mubtaxi nihama ma nekk nag mbégte ñeel koy sàkk xéewal ataluhu dama koy jàng éternellement insha rabbi ànd ak sama borom neem soob na sama borom jàng alxuraan éternellement guddeeg bëccëg waxtu wu ne saa su ne waaye maa tuqan wari dan day ànd ak nag ragal yàlla li alxuraan di digle ma di ko def li muy tere ma di ko bàyyi ànd ak gërëm yàlla ñeel yàlla mi nga xam ne saa yu ma ko ñaanee ci alxuraan mu may ma ay xéwal allahu akbar kon alxuraan mi ngi noonu moo ko Sëriñ Tuubaa daal c'est une longue histoire kon mën na maa yem fii tey ci Sëriñ Tuubaa ak alxuraan Sëriñ Tuubaa léppam alxuraan la waxam alxuraan la jëfam alxuraan la lépp lu mu digle ci alxuraan la jóge lépp lu mu tere ci alxuraan la ne teral alxuraan fonk alxuraan fonk lu alxuraan jàng alxuraan jàngalu alxuraan ba wut sax ñu koy jàngal alxuraan nga xam ne jàng alxuraan rek mooy seen liggéey waaye yemul foofu di bindlu ay kaamil di jënd ay kaamil lépp ngir bëgg alxuraan ngir fonk alxuraan ba àgg ci ne benn xaraf ci alxuraan moo gën yonent bi fal xarful waahid min alquraani afdalu min nabiyin yàlla adnaani yàlla nañu yàlla fayal Sëriñ Tuubaa moo tax am na ci alxuraan yu ko ci suñu borom jagleel moom loo na ko ci xeetu moomeel yëpp ci may ci sarax ci jox ko de ci jënd te loolu danañ ci ñëw ndax Sëriñ Tuubaa moo ko bindal boppam suñu borom sax na ko alxuraan suñu borom firil na ko alxuraan suñu borom xamal na ko taxawil alxuraan kon nañ yem fi ba jotaay yi di ñëw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.